léegi nag ñu ngi may dégg de sama bakkan rek ngeen mën a jël wala ngeen tëj ma ci kaso bi mais maa ngi yéen raak ba fay. Amath da ngay Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye maa ngi yéen raak ba fay maa ngi leen di. salaam gars yi jaar naa leen mais Ahmed Suzanne Camara lu muy mer moom lan lay mer laa comprendre gars yi abonné leen amee vidéo bi ñu seetaani Ahmed Suzanne Camara li nga xam ne loolu la wax dafa nar a raag bul dugg waat vocal ñu dem gars yi. loolu la ñu woote man maa ngi ci opposition radicale face à ñoom léegi nag ñu ngi may dégg de sama bakkan rek ngeen mën a jël wala ngeen tëj ma ci kaso bi mais maa ngi yéen raak ba fay. Amath da ngay Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye maa ngi yéen raak ba fay maa ngi leen di xaar. mais Amath est-ce que yaa ngi ma dëkk xam ngeen ko. mais raag ba fin. parce que Ousmane Sonko gis naa ko il est toujours arrogant. mais propos yi. il est toujours arrogant mais raag ba fin. oui il est toujours arrogant di taxaw di menacer nit ñi. mais vous pouvez être dans l'opposition. di xupaate yow mën nga nekk. lan moo la metti wala note bi mu bind administration bi moo la metti wala lan mooy problème bi. fii la taxaw ay reddition des comptes ay effectivement note administration mais di ko wax de façon effrontée Ousmane Sonko mooy kan. mais rigueur il est le chef du gouvernement. mais na ko wax ci yar ak teggin. lu fi yaruwul ci lettre boobu mu leen bind. mais taxaw nekk ci opposition di wax lu la neex di def lu la neex nga wax boo jëlaatee pouvoir aussi dañ lay seetaan. non il est le chef du gouvernement lan moo nekk Ousmane Sonko laa wax ak Diomaye dama ne la ngeen doon capp xaw ma lambee bëgg a waaye di jaxase xelu nit ñi wala di menacer nit ñi du fi am yéen a yor nguur on verra on verra. Amath da nga daan wax ay jamono. nappaate yi xuppaate yi day jeex. est-ce que. waaw yow lan au nom de quoi. réduction des comptes amul problème réduction des comptes. mais réduction des comptes boo xam ne yéen a ngi commencé def lan neex ci réew mi. mais lan moo waral tey nga nekk ci état bi parce que réduction des comptes lu war la. jël alal réew mi commencé di ko saaxee. déedéet da ngeen di. déedéet Amath sàcc da ngay delloo. Amath mais yéen ngeen bàyyi sàcc ba pare. xam nga bi nga fiy jógee da nga ne woon. waaw dañoo bëgg a voleur ki au voleur duñ ko nangu. déedéet ñooñu. da ngeen di jubal ñu jubal mais jubalu leen ba pare bëgg a jubanti nit. You don't know. si bi ñaay mi ña saytaani rajo mi yooyu duma ci wax tey duma ci wax rek. waxtaan ak Serigne Mountakha dem ca Tivaouane également tey tontu na leen tey ci kàddu yi nga xamante ni daan nañ ko yëkkati di ko teg seen der tey. mais jamono moo changé ñoom lii ñu def nii. daf ko il est obligé de le faire mais du lu mu gëm. Diomaye il reste un salafiste pur et dur waaye. ginnaaw la fi xew. waaye ma ne. Touba ji mu dem. dama ne kilifa diine yi. Diomaye bu doon sagom du dem Touba du dem Tivaouane mais il est obligé c'est l'exercice du pouvoir il est obligé. dëkk bi man damay bëgg a mer wala damay bëgg a mel na ma meloon commencé di saaga wala daf ma koy jar non dëgg la barke alxuraanu kër mais dé man dëgg commencé di saaga barke noonu damay bëgg a indi wax dëgg la barke alxuraanu kër damay bëgg a jël diine dénk ko sama xool ko gën a yar ko ma jox ko raado mu téyel ma diine 4 mois. léegi Amath ndax tey am nga sañ-sañ la nga daan wax jamono ji jamono ne nga waxaat ko jamono yi am na yoo fi yëkkati woon ne nañ dem kër Ousmane Sonko def fa naka sudul noonu ñëpp doon xaar yoon def li war ci yow ba tey defuñu ko ndax kàddu yooyu ñeme nga jamono jii en tant que opposant toog di ko waxaat. loolu moo ma jaaxal nag. waa kër Ousmane Sonko tey bu dara xewee tey fii ñu nekk 2024 tey le 18 avril kër bu ñu ñëw ku bokk si ñun taal ko ñu dem taal kër Ousmane Sonko man maa ko wax. ok loolu mooy confirmé nga léegi ndax. Ousmane Sonko tey li la nar a kenn ku mu laal si ñun APR te waru ko laal moom du fanaan këram. d'accord man maa wax loolu Ousmane Sonko waxuma buñ traqué kenn de mais ku ñu traqué te waruñ ko traqué parce que dañ lay jaay doole parce que lii parce que laa Ousmane Sonko ak Diomaye duñ fanaan seen kër. président de la République Diomaye dafa am loo xamante ni ba tey moo koy accompagner respect dañ ko am envers lui parce que moom la sénégalais yi fal loolu tamit ñu bàyyi ci xel Amath Suzanne dina ci baax léegi malgré li ci mën a fekk changé woo
tarfatal ay ni tey ci ni nga xamante ni moom nga daan doxalee ci wàllum politique face à ce régime bi nga xamante ni moom moo fi nekk kon là c'est clair su ma la déggee wax ñii nga wax léegi pour ma bañ ci dellu si waat mais ndax lépp lu ma mës a wax kiiraay gi nga amoon ndax xam nga ni amatoo ko jamono ji lépp lu ma mës a wax bi ma nekkee ak le président Macky Sall 2012 ba 2024 je l'assume. d'accord ñoom bu ñu bëggee nan ma ci woo d'accord suñ ma ci woowee ma wuyu wala sama avocat wuyu man ragaluma leen te xalaatuma di leen ragal ñoom xam nañ ne man awma tiitukaay ragaluma leen mais ñoom ils se sont opposés à nous ouais ñoom ils se sont opposés à nous est-ce que ñun rey nañ ci kenn fen la est-ce que ñun taal nañ ci kenn ouais donc léegi nag ñoom ñu bëgg ñun ñu bañ a opposé wu face à ñoom ba pare après ñoom ñuy def lu leen neex déedéet te ñoom amuñ militant ñoom ay sympathisants lañ amoon jël di fen askan bi c'est ça la vérité. daan ngeen fi wax naan. di wax lu amul di gëmloo askan bi lu amul. parce que jamono metti na ils en ont profité di jaay ay rêve léegi ana rêve yi. salaam gars yi am leen di jaare bu baax a baax gars yi boo leen abonné wul aimé woo leen vidéo bi xam naa man ak yéen raag bu fin la ñuy mujjee quoi. gars yi déglu ngeen vidéo bi déglu ngeen Ahmed Suzanne Camara li nga xam ne loolu la wax nee na day opposant wu raag bu fin la jëm raag ak Ousmane Sonko raag ak Bassirou Diomaye Faye raag ak gouvernement bi quoi Ahmed Suzanne Camara loolu la wax quoi. mais Ahmed man dama jommi wala yow nan nga bëgg a créer ay problème quoi yow ci sa bopp nga ne yow da ngay créer ay problème quoi même problème bu amul nga ne par la force yow da ngay créer problème quoi ban problème moo fi am ak ñii lan lañu def quoi lan lañu def lu jaarul yoon wala lu baaxul quoi ba nga ñëw nga ne da ngay créer problème mais yow xanaa yow da nga yàgg mer wala nu mu demee noonu man daal waa ji jaaxal na ma quoi billaay wallaay waa ji lan moo ko métti moo ma jaaxal sama gars yi déglu ngeen Ahmed Suzanne Camara li nga xam ne loolu la wax nee na day raag ak gars yi quoi bu dugg boîte vocale fu mu ko teg ñoom lan lañ ko def quoi ñoom Bassirou Diomaye lan lañ def Ahmed Suzanne Camara ak lan lañ def ci dëkk bi loo xam ne jaarul yoon quoi ak ban xaalisu askan bi lañ lekk teg ci mu ne Bassirou Diomaye Faye demul Touba ak Tivaouane ngir ngëm-ngëm quoi dafa dem ngir jaaru njistal quoi ne dafa mënul ñàkk rek mais ni mu nekk président moo tax mu dem fa mais bu sañoon du fa dem loolu la wax quoi Ahmed Suzanne Camara mais lii nag ba kañ quoi laa xamul man dama comprendre dul gars yi quoi lan la ñuy xeex quoi fii ban xeex moo fi am instant bi tollatuñu foo xam ne dañuy tontonte ak yéen instant bi ci liggéey lañ toll est-ce que doo leen ñëw rek ngeen jàppale gouvernement bi ñu liggéey dëkk bi quoi lan moo fi waral coow li ak xiiroo ak ŋaayoo bi ak kii nii la def ak kennee la def lii lan moo ko fi jar lenn li sonal sa bopp la quoi barke alxuraan yéen yi sonal sa bopp ak teg sa bopp coono boo xam ne kenn tegu la ko yow yaa ko teg sa bopp di dugal sa bopp loo xam ne non moo tax journaliste bi bu mu la laajee yow waxoo fi dara waxoo fi dara loo xam ne mën nañ ci teg loxo waxoo fi dara lu taxaw ay ñii dañuy yaakaar ne ñoom moom réew mi ay ñii lii nag mooy vrai bëgg a wax loo xam ne yow xamoo sax ni nga koy expliquer yow xamoo sax ni nga expliquer opposant bi nga taxawee instant bii nii danga bëgg a xeex te gisoo koo xeexal nga ne naa taxaw ci mbedd mi rek di lewatoo ku ñëw ma xeex ak moom yow noonu nga taxawee quoi yow bëri par force nga bëgg yow bëri par la force nga bëgg yow ban adversaire nga am boo xam ne war nga bëri moom ban kan nga bëgg a xeexal non waa ji barki yàlla waa ji daa feebar waa APR instant bii nii ñu bëri commencé nañu dof ki nga xam ne mooy Ahmed Suzanne Camara ak Omar Sow ak Moustapha Diakhaté ak ñeneen ñoo xam ne ñoom ñooy béyu APR yi quoi commencé nañ génn di ratatati rek di wax li ñu wax amul fenn foo xam ne mën nañ ko fa teg bu dëgër quoi amuñu benn argument dañuy wax rek di sànni lu leen saf ak lu leen neex quoi la ñuy wax mais kii nii lan la ko Bassirou Diomaye Faye def laa xamul lan la ko Ousmane Sonko def ba mu jaral ko coono bu rëy bii nii di wax bay mer journaliste bi sax wax na ko nee na ko lan moo fi jar lii quoi nga toll ci étape bii nii te dara xewul da nga yeewu rek mer ñëw ci plateau bi di wax di sànni say pic di sànni say xeer dara kenn tooñu la jotagoo ak kenn xëy rek mer di wax
di accuser di saaga di wax lu la neex quoi mais maa ngi lay ñaan nag li nga doon wax ci nguuru Macky Sall bu ko wax quoi jàmm laa la bëggal yaa ngi doon wax nañ dem taal kër Ousmane Sonko nañ dem taal waa kër ñi nga xam ne ñoo bokk Pastef yëpp yaa ngi ko doon wax ci jamono Macky Sall journaliste bi wax na la sax pour nga delluwaat si loolu noonu nga ne waa Pastef buñ taalee sa kër yow da ngay wax ne nañ dem taali kër Ousmane Sonko waa Pastef instant bii nii jàmm kese la ñuy dox instant bii nii lan lañ joteeg waa APR booy taali seen kër lan moo leen metti ba ñuy dem di taali wala ñuy sànni ci ay xeer instant bii nii xeex bi jeex na quoi ci jaamu yàlla lañ jublu ak defar réew bi kese amatul leneen quoi xeex bi jeex na mais li ngay wax nii nag yërëm naa la trop fii laa nar a gis koo xam ne day wax a wax bu dugg boîte vocale kenn du ko faale wax a wax ba sonn kenn du la faale kenn du la lijjanti fekkee yow da nga amul loo joxe dépense kër nga bëgg a dem tëdd ci kaso tamit fii kenn du la fi tëj fii amul tëjaate ku nekk am nga droit génne li nekk sa xol quoi loolu lañ xam quoi mooy dëkk bu am yoon lu la métti génnal nga wax ko te bul dépassé kenn bul saaga kenn Macky Sall nag loolu la doon bañ gaay di wax seen xalaat bañ gaay di kas seen droit Macky Sall loolu la doon bañaa instant bii ni nag ku mu neex génnal kas sa droit génnal sànni xeer ba mu neex la génnal wax lu la neex quoi mais bul dépassé bul saaga yéen continuer ci loolu rek kenn du leen faale kenn du leen tëj fekkee tamit da ngeen bëgg ñu tëj leen pour ngeen génn am bës wala pour ngeen génn Sénégal yi xam ngeen Sénégal dafa gaaw a yërëm nit bu ñu leen jàppee ba génne leen rek gars yi commencé leen a yërëm ngay commencé am doole mais ak ñoom Ousmane Sonko kenn du leen tëj kenn du leen laal def leen lu leen neexaa wax leen lu leen neex ci respect da ngeen sonal seen bopp rek billaay wallaay yow Ahmed Suzanne Camara moom yow dama yaakaar ne yow da nga feebar bi yeboo nga xoolaat sa bopp bu baax a baax nag waaw gars yi maa leen di bégge bu baax a baax ma leen di wax ngeen di abonné di like vidéo bi sama gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf